أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم bokki jullit yi bokki taalibe yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Seyxuna Seyx Ahmad Bamba di ñaanal saaxibul fadila Mawlana Cheikh Mouhamadul Muntaqa suñu borom guddal aw fanam te wéral ko ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen baalu xaq di leen baal xaq ñaan yàlla mboolem jéggal leen ndokkeel ci weeru màgg wu tedd yu ñu nekk muy shahr Ramadan al Mubarak di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñu topp ci seen YouTube bii di Daara J 24 ñu ñëwoon tey ngir fàttalante ak mbokk yi xew-xew bu am solo ci lislaam boo xam ne jamono ju ne dañu ko war di fàttaliku di ca ndamu ak di ca jël ay bind yu bees muy xaswatul badrinil kubra xare badar bi nga xam ne mi ngi amoon ci weeru koor fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor xew-xew boobu ngir ñu fàttalante ci waxtaane ko dañ ko séddale ci ñaari xaaj dañ ko waxtaane ci ñaari parti xaaj bu njëkk bi daañu wax ci yi nga xam ne moo sababoon xew-xew boobu ak waajtaay yi doon def ngir xew-xew boobu waajtaay yi nga xamante ne ni ñaari wàll yépp doon nañ ko amal ngir xew-xew boobu di xeex boobu di xare badar ci ñaareelu xaaj bi dinañ ñëw ci xeex bi ci jëmmam ak xew-xew yi ëpp solo yi ci amoon waaye ginnaaw xeex bi xew-xew yi nga xam ne amoon na te aju woon ci xeex bi kon ngir ñu ñëw ci xaswatu badrin al kubra lan moo doon sabab yi nga xam ne moo waraloon xare badar amoon mooy xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne mi ngi gàddaay di jóge Makka jëm Madina xam ngeen bundu xataal ak mertal yi nga xamante ne ni jullit ñi doon nañ ko dund ba bi ñuy génn Makka dem Madina ngir gàddaay di rawale seen diine dañ ko defee ci fitna ak coona ñu bari ci ñoom bàyyi fa seen alal yu baree bari ngir rawale seen diine bi ñu nekkee ci Madinatul Munawwara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëg na ne am na njëgg mu bàyyi ko Makka jëm Madina jëm Saam ngir commerce ngir jëndi marchandise loolu mi ngi amoon ci weeru jumaada as-saaniya jumaada al-ula Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnoon ak mbooloo ngir dogale njëgg moomu ngir fayee ko seen alal yi nga xamante ne ni bàyyi woon nañu ko Makka te yéefari teg ci loxo waaye itam fexe ba néewal doole yéefari Makka yi nga xamante ne ni seeni noonu lañu te lu yàgg-yàgg ab laale daa dox seen diggante bi nga xamee ne génn nañ ci jamono jooju ñu koy wax xaswatul Usayra boobu njëg mi da leen raw dafa raw maanaam jotuñ ci bi ñu dellusee nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yónni ku ñuy wax Talaa ibnu Ubaydillah ak Saïd ibnu Zayd mu yónni leen ngir ñu koy gëstul njëggum waa Makka moom yi nga xam ne mi ngi Saam war a delluwaat Makka ngir yóbbu ay marchandises fan la toll ak jan jamono la war a dëpp la war a ñibbi ba ñu gëstoo mbirum njëgg moomu ba am ci ay xibaar ñëw wax ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te njëgg moom yi mu dellu si war a jóge Saam jëm Makka fees dell ak alal yu bari wax ne ma junni giléem mi ngi ci woon yoo xam ne dañ ko duy bam fees dell ak alal yoo xam ne buñ doon natt la ca nekk ci alal di ko xayma te jàpp ne mat na juróom fukki junni ci ay dinaari wurus la alal yu bari la bu ñu ko xayma jamono ji ay millions lay doon te tamit li koy garde nekk ci ay garde ci njëgg moomu ëpput ñeent fukki góor loolu kon day nekkoon posé bu mag a mag ci armu Madina bi ngir mu jaaree ci nangu njëgg moom yi nga xamante ni waa Makka ñoo ko moom te li ëpp ci njëgg moomu di seen alal yoo xam ne ñoom ñoo ko bàyyi woon ca Makka waaye tamit comme seen noonu lañu ci wàllu stratégie politique ak économique ñu fexe ba néewal leen doole ba duñ am doole duñ leen noté wala duñ leen bunu xatal ëllëg si biir loolu tax ñu bi mu yëgee ne
njëggum waa Madina moom yi jóge na Saam jëm Makka mu daal di déclaré jullit ñi leen lii de njëggum Xuraysin la moo xam ne seen alal ña ngi ci biir génn leen ngir dogale ji njëgg mi ndax suñu borom subhanahu wa ta'ala dimbali leen ngeen jot ci. bi mu déclaré loolu nag forcé wut kenn ci mu génn ngir bokk ci participer ci xeex boobu ngir nangu ji njëgg moomu daa bàyyi rek ku nekk la ci say bëgg-bëggu bopp sa xamamteef bopp nga doxalee ko noonu ki ñu bëgg a génn ànd ak moom génn ñi bëggul a génn wala ñu am gàllankoor des Madina ndax seen tuutoon ne ab xeex bu metti wala ab xare dana dox digganteem ak yéefari jamono jooju kon li doonoon objectif génn gi moo doon nangu ji am njëgg moo xam ne li koy garde ëpp ñeent fukk loolu moo tax kon forcé wuñ kenn ci génn ci jamono jooju loo tax yun bi mu waajee xare bi ba pare li ko toppoon ci ay xeexkat wax nañ ne soriwul 300 ak fukk ak ñett ci wax ji gën a wër ci wax ji gën a wér ne 300 ak fukk ñett la donc am na ñu wax leneen 300 fukk ak ñett yooyu am na ñu ne ñi ci di ay muhaajirun ñoo gën a néew ñi ci ëpp ay waa Ansaar lañu moo ñu dëkkoon Madinatu Munawwara ñi ci di ay muhaajirun wax nañ ne 82 am ñu wax 83 am ñu wax ba 86 ñi ci di ñi nga xamante ay Ansaar lañu ñoom ci waa Aws amoon nañu 61 waa Xasraj amoon nañu 170 kon li ëpp ci ñoom mooy 61 mi wax ak 170 yi ñoom ñi ngi nekkoon ci waa Ansaar dëkkoon ci Madinatu Munawwara kon ñoom ñu ëppoon ci arme bi nga xamante ni moo àndoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy génn ci xare boobu ngir dogale ji njëggum waa Màkka yi waaye li ñu jore woon ci ay waajtaay tamit tax ko woon demee noonu ndax wax naa léegi ne li leen tax a génn doon xare waaye nangu ji am njëgg moo xam ne waa Màkka yi ñoo ko moom moo leen taxoon a jóg te njëgg ma li koy garde ëpp ñeent fukk moo tax seen waajtaay ci wàllu armement ak ci wàllu gànnaay demee wutoon noonu nga xam ne wax nañ ne ñaari fas rek moo nekkoon ci biir arme bi yëpp benn fas wi Subayr ibn Awwam moo ko yor beneen fas wi ku ñuy wax Miqdaad ibn Aswad moo ko yore waaye tamit yoroon nañ lu toll ak juróom-ñaar fukk ci ay giléem yi xam nga ne moom mooy leen transporter ngir yóbbu leen comme nag arme boo xam ne 300 fukk ñett gën ngaa néew ñoo ci nekk am juróom-ñaar fukk ci ay giléem moo tax am mbooloo ñu daan bokk génn giléem bu kenn yéegee ba sori keneen yéeg ñu ko eelantoo noonu waaye indi sasam bi mu waajee ba pare daal di bàyyi ci Madina ngir ku koy taxawul dëkk ba ak jiite julli gi mel noonu ku ñuy wax ibnu ummi maktum ginnaaw ba mu demee ba yàgg mu dëpp ku ñuy wax Aba Lubaaba mu dem bàyyi ko ca Madina mu wutu ko fa ni ko noonu indi sasam jël li nga xamante ni mooy commandement général bi drapeau bi nga xamante ni mooy drapeau général armée bi yëpp dénk ko ku ñuy wax Mus'ab ibnu Amyar mu nekkoon drapeau bu weex ni ko noonu sallallahu alayhi wa sallam xaaj arme bi mu xaaj ko ñaari xaaj benn xaaj bi di muhajirun yi seen drapeau Ali ibn Abi Talib moo ko yor benn xaaj bi di waa Ansaar seen drapeau bi Saad ibn Muaz moo ko yor ndeyjooru arme bi mu teg fa ku ñuy wax Subayr ibn Awam càmmooñu arme bi mu teg fa ku ñuy wax Miqdaad ibnu Amr wala ibnu Aswad moo xam ne waxoon na ñaar ñooñu rek ñoo yor fas ci arme bi yëpp ni ko noonu généralu arme bi moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu yore ko nekk généralu arme bi yëpp noonu kon la organisé arme bi laata muy génn Madina ginnaaw loolu nag la jóg ànd ak arme boobu bi nga xamante ne waajtaayam dina wut noonu jëm Badr ndax waajtaayu kuy nangu ji am njëgg lañ waaj waaye waajuñu waajtaayu kuy dem ci ab xare bi nga xam ne kon sama waaj na ba pare ànd ak arme bi war organiser ko war a génn kon njëgg mi ñuy dogale ji mooy njëggu mi nga xam ne Abu Sufyaan moom moo ko yore lan moo ci aju Abu Sufyaan dafa nekkoon koo xam ne moom mi nga xam ne moo nekkoon responsable njëgg mi dafa nekkoon ku vigilant ku mën a moytu ku bëri ay pexe la moo tax warandi ko bu baax a baax te xamoon na it ne comme commerçant bu mag la yàgg naa tukki diggante Saam ak Makka xamoon na ne yoon wii jóge Saam jëm Makka yoon wu bëri ay danger la moo tax mu amoon ay renseignements généraux ay agents secrets di laaj tamit bu baax a baax di moytu di gëstu ay xibaar lu aju ci yoon wi ba ay xibaaram xamal ko ne ko Muhammad de génn na ak i àndandoom
ngir dogale ci njëg mi nga xamante ne nii bëgg a teg loxo ci njëg mi nga xamante ne nii waa Màkka ñoo ko moom. bi mu yëgee loolu dafa jël ko ñuy wax Damdam ibnu Amr al-Ghifari daal di koy fay yónni ko Màkka ngir mu jéptaane ca Màkka gépp xamal leen ne seen njëg mi nga xam ne moom lañ ko yónni woon mi ngi dansé ndax Muhammad ak àndandoom génn nañu ngir nangu ko. Damdam moom it daw xeli bakkan yegg Màkka yëgle ci Màkka gi yëpp xamal leen ne su ngeen gaawut de seen njëg ma Abu Sufyaan yor Muhammad ak àndandoom dañ ko nangu. noonu kon waa Màkka tàmbalee waajtaay ñoom it waajtaay bu gaaw a gaaw xam ne waa Màkka gi yëpp ñoo jugandoo daanaka Màkka yëpp wax nañ ne ñaar nga fay mën a gis benn koo xamante ne jug na jël gànnaayam war a génn wala koo xam ne mun da génn waaye yebal na koo génnal nga xam ne kon mboolem sangi Màkka yëpp ñu ngi ci jóg nañu jël seen gànnaay war a génn waaye tamit mboolem giir yi nga xamante ni sax nekkuñu Màkka waaye dañoo nekkoon ay allié waa Màkka nekkoon li leen wër ñu tamit génn nañu ngi jàppale waa Màkka kon ñu dajale ci ab arme lu bare bari ci mbooloo wax nañ ne jege na junni ak ñetti téeméer ci ay xeexkat yoo xamante ne ni dajale ne ko ci arme kon muy arme bu am doole bu diis boo xamante ni boo ko méngaleeg arme bi jóge Madina waaye ci wàllu waajtaay tamit am nañu téeméeri fas boo ko méngaleeg arme bi jóge Madina nga xam ne ñaari fas lañu wax ne moom lañu yor lu mat juróom benn téeméer ci ñoom sol nañu seen mbubbi xare seen mbubbi ko ñi nga ànd ak moom waaye tamit am nañ ci ay giléem lu bare loo xam ne xamuñu lim bi waaye commandant général bi généralu arme bi nga xamante ni moo jógee Màkka nekk wàllu mi war a wàllu si njëg mi moo doon Abu Jahlin ibnu Hisam Muhammad ibnu Hisam Abu Jahlin bi ñu waajee ba pare nag ñoom waa Màkka tàmbali nag génn gu gaaw a gaaw soobu yoon wi nga xamante ni moo leen yóbbu Badr ndax comme dañoo jóg ngir wàllu ji am njëg moo xam ne wax nañ leen ne mi ngi ci danger kon nu mu gën a gaawee voie principale mooy yoon bi nga xam ne mooy route nationale bi jëm Badr lañ dal di tegu te waxoon naa léegi ne indi 60 moom bi mu waajee ba pare moom tamit yoon wi jëm Badr la tege kon day am solo lool ñu xam Badr ci ban surface géographique la nekk ci ban position géographique la nekk ba ñaari armes yëpp jóg jëmandoo ci même bërëb boobu te yëgoowuñu Badr benn village la bu nekk ci diggante Makka ak Madina benn village la bu nekk diggante Makka ak Madina safrullah Makka ak Saam Makka ak Saam ak Madina Badr moo nekk ci seen diggante maanaam yoon wi jóge Makka Badr la jëm yoon wi jóge Madina Badr la jëm yoon wi jóge Saam noonu ngir gën koo leeral gën koo jegeel bu dee ñi xam Touba day dëgg ci dëkk fi te mu xam ne fi laa dëkk fi laa mën a joxe misaal mën naa ne ko misaalee ci rond-point ancien garage bu Touba rond-point boobu mën naa ko jàppee Badr ngir misaal mu gën a yomb ki nga xamante ni moo jugee Mbàkke mën nga jàpp ne moo jugee Saam ki jugee Ndaamaatu wala Corniche Modou mën nga jàpp ne moo jugee Madina ki jugee ci jumaa ji mën nga jàpp ne moo jugee Makka kon Makka ak Saam dañoo jàkkaarloo waaye benn route nationale bi benn yoon wi bi nga xam ne moo jaar Badr moo leen boole Madina tamit mi ngi ci seen diggante waaye yoon wi fa jóge moom directement Badr la jëm te moom Madina nag moo gën a jege Badr kon Badr benn village la boo xam ne ab carrefour la salbe yoon la boo xam ne moo dox ci diggante ñetti dëkk yooyu ma wax muy Makka Saam ak Madina xam nga ne Abu Sufyaan ak njëg mi Saam lañu jóge jaysu bu Makka bi mooy armu yéefar yi Makka lañu jóge armu jullit ñi ñi ngi jóge Madinatul Munawwara waaye Madina moo gën a jege ci Badr comme ni ma ko waxee woon kon fi mu nekk fi mu placé wu moo tax ñetti arme yëpp foofu la ñu dëgmal si kon Abu Sufyaan naka la def ba njëg moom mu yor mën a mucc mën a raw Abu Sufyaan comme ni ma la ko waxee woon ku mën a moytu la mën a teggi comme moom daana ku vigilant la woon ku tey la woon di gëstu ay xibaar di laaj di moytu ba ñu xamal ko ne ko Muhammad mi ngi koy tëru kon da ngay gis ne kon faaw day gën a yokk ak vigilant day gën a yokk ak teyam day gën a yokk ak moytoom ba mën a teggi Madina mën a rawale njëg mi loolu kon mooy doon objectif am
noonu kon la fulee ñi nga xamante ni ñoo ko doon wutal ay xibaar ci li wër Badr ak yoon yi nga xamante ni moo nekk ci zone boobu. bi mu demee ba jege Badr ak njëg mi daa bàyyi njëg mi ca ginnaaw a ginnaaw moom ci moom mu dox ca kanam a kanam a kanam di wër ay xibaar ci armu Madina bi fan lañ nekk, ndax koy teggi tax moo fu ban position la nekk mën ngaa dox ba daal ci kawam. moo tax kon def ndànk ba xam fu mu nekk doo ko mën a kii mooy gën. noonu Abu Sufyaan def mooy bàyyi na njëg mi ca ginnaaw a ginnaaw moom tamit dem ci kanam ngir di gëstuwaale fan la armu Madina bi toll. ba mu nee na ba mu demee ba daje ku ñuy wax Mujj ibn Amr laaj ko armu Madina bi loo xam ci ñoom ak fan lañ nekk ne ko man de gisuma fii lan lu ma jaaxal mooy ku ma xamut lu mooy rek ñaari waay yoo xam ne gis naa leen ñu soloon léegi ci kaw tund wale daal di wëgg mooy duy seeni ndab daal di dem. Abu Sufyaan gaawantu dem fañ ko wax ne fa la ñuy soloon xool neefare gërëm yi ñu fa bàyyi après mu jël ko moqal ñu ko gis ca ay xoox tàndarma mu xam ne kon xoox tàndarma yii giléem yi ko fi bàyyi giléem Madina lañu war a doon ndax ñoom ñooy xontee tàndarma. kon mu xam ne kon ñi soloon fii de Madina lañ jóge te la sàkka ci biir àndandooy Muhammad lañu bokk. kon léegi jot naa am xibaar yoo xam ne yu wér la ci ne wala yu dëgër la ci ne armu Madina bi mooy Muhammad ak ñi mu àndal soriwuñu zone bii di Badr. daal di gaawante dox tànk yu dëgër dellu ca njëg ma daal di teggi yoon wu mag wi teggi Renaissance bi nga xamante ni moo jaar ci Badr teggi ko jaar ci wenn yoon jaar ci sowu bi ngir mën a génn zone boobu jëm Makka. bi nga xam ne def na loolu nag ci la muccal njëg moom yore woon daal di yónnee ab leetar ci armu Makka bi nga xam ne Abu Jahl moo ko jiite woon boobu armu Makka mi ngi toll ci bërëb bu ñuy wax Juhfa moo xamal leen ne bu fekkee da ngeen a génnoon ngir wattu ji seen njëg mi ak seen alal ak góor ñi nga xam ne ñoo ko yore woon xam leen ne suñu borom subhanahu wa taala muccal na ko mën ngeen a delluwaat mën ngeen a ñibbi. kon jox la leen information ci ne njëg mi ñu génnoon ngir wallu si ko njëg moom raw na mën nañoo dëppaat delluwaat Makka. bi nga xamee ne armu Makka bi jot nañ ci lettre Abu Sufyaan boobu li doon seen yitte mooy dellu mooy ñibbi ginnaaw la leen taxoon a jóg faju na mooy li ñu doon sauvé si mooy am njëg te njëg ma raw na. waaye Abu Jahlin ci mbewte gu mag gu mett gi mu nekkoon ak rëy gu mett gi mu nekkoon daal di diingat loolu diingat gu méttee métti wax ne du ñu dellu mukk lu dul dañoo yàgg Badr sax fa ñetti fan rend suñuy giléem defar suñu ñam naan sàngara suñu jaam ñi tëggal ñu fecc arab yi yëpp dégguñu ragal ñu ba faw loolu mooy objectif kon kii di Abu Jahlin. waaye bi mu waxee loolu taxut ñu bëri ci arme bi topp ko am na ñoo xam ne dingat nañu waxam jooju ku mel ne Axnas ibnu Surayx mi nga xam ne dafa dingat waxu Abu Jahlin boobu wax ne dañoo war a dellu ginnaaw la ñu taxoon a jóg saafarawu na waaye lu ëpp ci arme bi daal di koy mooy topp ci li nga xamante ni moom la Abu Jahlin wax. bi ñu defee loolu Axnas ak ñi nga xam ñoom la jiite woon muy waa Banu Suhra nga xam ne matoon nañu ñetti téeméer ci arme bi ñoom dañoo dëpp delluwaat Makka dem ñibbi bàyyi jaysi bi. kon wax nañ la arme bi kon mi ngi tolloon ci lu jege ñetti téeméer ak fukk ñett ñaar safurla junni ak ñetti téeméer yi nga xam ne bokk ci Banu Suhra ñoom dëpp nañu ginnaaw bi ñu amee ak ñàkk déggoo ak Abu Jahlin delluwaat Makka. kon li cay des day tolloo ko rek digg junni wala lu ko màgg tuuti. kon noonu la njëggum Abu Sufyaan muccee noonu la jaysu armu bu Makka bi jotee xibaar bi ak li ca Abu Jahlin wax ci lim jàpp ne moom lañu war a def. noonu la armu Makka bi continué nag ba dem ci egg ci fu jege Badr fu ñuy wax al-Udwatul Quswa mooy Badr dafa am benn tund mag a mag moo fa nekk nga xam ne ay xuur ñoo nekk suufam. xuur bi nga xamante ne ni moo fareeg Makka dafa xaw a sori Badr. xuur bi nga xamante ne moo jege moo tolloog Madina dafa jege moom moo tax alxuraan di wax ne iz antum bil udwati dunya wa hum bil udwatil quswa mooy yéen jullit yéen a ngi woon ci al udwatu dunya mooy lan mooy xuur bi nga xam dafa jege Badr. al udwatul quswa mooy lan mooy wàllu xuur bi nga xam dafa sori Badr. wa rakbu asfala minkum ndax alxuraan wax ne wa tawaa'adtum laxtalaftum fil mii'aad su fekkoon da ngeen joxante rendez-vous ngeen xeex
da ngeen wor dig ba du mën a am waaye xeex bi day doon loo xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo ko bëggoon moo amoon lu mu demal yow ak sa borom ngeen xeex ñun fii lañuy toog waaye ñun dañ lay wax ne la demal yow ak sa borom ngeen xeex ñun danañ ànd ak yéen xeex ba mu waxee loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bégte lool ñaanal ko aw yiw ba tey ñetti ñooñu nga xam ne ñoo jot a jóg ci njiiti arme bi jox seen xalaat ñoom ñëpp ñi ngi bokk ci almuhaajiroon te ñoom ñoo gën a néew ci arme bi kon Yonent bi sallallahu ba léegi mi ngi wéy di laaj xalaatu mbooloo mi bi mu laajee xalaatu mbooloo mi ngi ci jublu xam lan mooy gis-gisu lansaar yi ndax ñoom ñoo gën a bari ci arme bi kon ñoom seen xalaat da ci am solo lool ndax xëy na lu ëpp ci mbir mi seen kaw lay dal ndax ñoo gën a bari lool ci arme bi ñoo bari lool ci arme bi mu laajaatee xalaat moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la kii di Sa'd ibn Mu'adh xam ne ñoom lansaar la jubloo wax mu ne ko yow Yonent bi dafa mel ne ñun nga jublu ñun waa lansaar mu ne ko waaw Sa'd ibn Mu'adh ne ko ñun de gëm nañu la te dëggal nañu la te seere nañ ne li nga andi mooy ak dëgg te ci kaw loolu tamit ci lañ la joxee suñu kóllëre ci di déglu ak di topp sa ndigal ci lépp loo digle wéyal ci lii nga bëgg yow Yonent bi maa ngi giñ ci yàlla mi nga xamante ne nii moo leen ci dëgg su géej gi taxawoon suñu kanam nga xuus ko ñu xuus ko ànd ak yow ñun de dañu gét kenn ci ñun de des ginnaaw ci xeex waaye ba ñu tamit dajeeg suñuy noonu te tamit ñun ñu mën a muñ lañ ci xare te ñu dëggu lañ ci ab daje xëy na suñu borom dina la wan lu seeral sab xol ci ñun wéyal ci li nga bëgg yàlla barkeel ba waxee loolu du sallallahu alayhi wasallam bëgg lool kon tantan ñaanal ko aw yiw sawar lool daal di ne mbooloo mi dox leen te ngeen bëgg suñu borom subhanahu wa ta'ala dig na ma benn ci ñaari kuréel yi mooy njëgg mi ak wàllu mi benn ci ñaar daal yàlla dig na ma ne daa ci jot maa ngi giñ ci yàlla ne def mel ni jamono ji maa ngi gis nit ñi fi ñuy daanu mooy yëfari bu ñuy xeex ak ñoom fi ñuy daanu bu ñu leen reyee daf mel ni maa ngi koy gis noonu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wéyalee aw yoonam ba wàcc fu jege Badr mooy bërëb boo xam ne bu jege Badr la ba mu wàcce foofu nag li mu def mooy tàmbalee amal ay opération wu gëstu mooy di gëstu ay xibaar ànd ak Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ñuy gëstu xibaaru armu Makka bi fu mu toll fan la wàcc egsi na wala egsi gut fan la toll ci Badr yu mel noonu amul lu may rek ñu dox ci di wër armu bi ba tolloog gis benn jëmm ci joo xam ne arab la ñu laaj ko lu mu xam ci Xuraysin ak Muhammad moom muy Muhammad waaye mi ngi ko laaj ndax xam na dara ci mbiru Muhammad ndax xam na dara ci mbiru xare bi nga xamante ni moom la ñuy dëgmal lan la xam ci armu Makka bi lan la xam ci armu Madina bi mu ko laajee ñaari armu yi góor gi ne ko du ma leen xibaar dara lu mooy da ngeen maa xibaar yéen fa ngeen bàyyi ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko soo ñu xibaaree li ñu leen laaj ñu doon la wax fan la ñu bàyyi ko ba mu ko waxee loolu góor gi ne ko man de wax nañ ma dégg naa ne Muhammad ak àndoom di génn nañ bis sàngam ak sàngam su fekkee liñ ma wax ci ñoom dëgg la kon jamono ji ñi ngi war a toll place sàngam ak sàngam te exactement place bi mu wax fi la jeesi Madina bi nekkoon fi la armu Madina bi nekkoon mu ne ko wax nañ ma it ne Xuraysin tamit ñoom génn nañu bis sàngam ak sàngam su fekkee liñ may wax dëgg la ci ñoom kon jamono ji ñi ngi war a toll place sàngam ak sàngam exactement tamit place bi mu wax ne fi la armu Makka war a toll fa la toll ba mu noppee nag daal di ko wax ne ko léegi yow wax ma fan ngeen bàyyi ko ñun tamit ne ko ñun ñu ngi bàyyi ko ci ndox noonu la une sama kon continuer kon jot naa amee xibaar ci jeysu Makka bi armu Makka bi fan la toll ba ñu ne ba ngoonu gis boobu tamit amalaat na ay gëstu ci armu noon yi ak la moo seen taxawaay ak fan lañ toll seen tolluwaay ga ci aju ci gëstu googu man ki yónni woon ku ñuy wax Ali ibn Abi Talib ak Subayr ibn Awam ak Sa'd ibn Abi Waqqas ñoom la yónni woon ngir ñu gëstul ko armu Makka bi fuñ toll ak seen lim ak ya ci aju ba ne ba ci ndoxum Badr ñu fekk fa ñaari gone yoo xam ne ñu ngi doon wut ndox di wutal ndox armu Makka bi ñoo leen di jàpp indi leen ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk mu julli bañ ñëwee nit ñi mooy jullit ñi jàpp leen
di leen enquête leen laaj ñoom fan lañ bàyyi ko ndax Abu Sufyaan moo leen yónni moom yor njëgg mi wala armu Makka bi Abu Jahl jiite ñoo leen yónni ba ñu leen laajee gone leen ñun de ay gone yi waa Quraysh lañu yoo xam ne dañoo yónni ndox ngir ñu wutal leen ndox loolu nag moom jullit ñi bëgguñ koo dégg ñoom lañ bëgg a dégg mooy Abu Sufyaan daal lañ bëgg a gis ak njëgg mi waaye bëgguñoo gis armu Makka bi tamit mooy tolloog li alxuraan di wax ne wa iz ya'idukum allahu ila taifatayn annaha lakum wa tawadduuna anna ghayra zaati shawkati takunu lakum ba leen suñu borom diggee benn ci ñaari kuréel yi yéen moom ngeen bëgg lool kuréel boobu buy ñëw na doon kuréel bi nga xam ne moo gën a yomb moo gën a neex te mooy njëgg mi waaye bëgg ngeen dajeek arme bi kon bi leen gone yi waxee loolu ñu daal di bañ loolu daal di jël gone yi fitnaal leen yóbbu leen ci fitnaal leen xawee na sonal ngir ñu wax loo leen ci force ne Abu Sufyaan ak waa njëgg mi ñu leen yónni waaye arme yónniwu leen bañ leen sonalee gone yi daal di wax li ñu bëgg gone yi xamal leen ne kon Abu Sufyaan moo ñu yónni te Abu Sufyaan yónniwu leen ci arme Makka bi la ñu bàyyi ko bi yéen sa sama noppee ci julli gi daal di mel ne ku leen yedd neen yéen ñii ngeen laaj wax na leen dëgg suñu leen waxee dëgg ngeen dóor leen suñu leen fenee ngeen bàyyi leen wallaay wax nañ dëgg waa Quraysh ñoo leen yónni arme Makka bi moo leen yónni waaye Abu Sufyaan yónniwu leen ba mu waxee loolu daal di jël ñaari gone yi moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di leen laaj ne leen xibaar leen ma ci Quraysh ak seen nekkin ak seen tolluwaay ñu ne ko Quraysh de ñi ngi ci ginnaaw beeñ bii ci ginnaaw tund bi fi lañ nekk ñi ngi ci ginnaaw beeñ bii ngay gis ci al-udwatul quswa mooy wàll gi nga xam ne moo gën a sori farik Makka ni ma ko leerale woon ci njëlbeen gi mu ne leen ñaata lañ war a toll ci ab lim ñu ne ko bari nañ de mu ne lan mooy seen lim ñu ne xamuñ seen lim de waaye xam nañu bari nañ ñu ko ñaata la ñuy rend ci ay gileem par bis ñu ko léeg-léeg ñu rendi juróom-ñeent léeg-léeg ñu rendi fukk mu ne kon ñi nga war a toll ci diggante juróom-ñeenti téeméer ba junni juróom-ñeenti téeméer ëpp nañ ko waaye xëy na egguñ ci junni après leen sasam wax leen ne leen ñan ñoo ci nekk ci sangi Quraysh yi ñan ñoo nekk arme bi gone yi ne ko Xutba mi ngi ci ak Shayba ñi nga xam ne ñaar ñëpp doomi ku ñu wax Rabia lañu Abul Bakhtari ibnu Hisham mi ngi ci Hakim ibnu Hisham mi ngi ci Nawfal ibnu Xuwaylid mi ngi ci Xaaris ibnu Amir mi ngi ci Tuayma ibnu Adi mi ngi ci Nadr ibnu Xaaris mi ngi ci Shuma ibnu Aswad mi ngi ci Abu Jahl ibnu Hisham mi ngi ci Umayya ibnu Xalaf mi ngi ci ba mu limee sang yooyu yëpp ba lim ñeneen une sama ne gees jullit ñi ne leen waa Makka ngi nii de Makka ñoo ñëw Makka andil nañ leen seen dogiti res nañ gën a fonk ci ñu am lañ leen andil kon Makka gi yëpp day mel ni ñoo teew ginnaaw bi seen sang yi teewee ci biir loolu tamit ci guddig bis boobu bis bi nga xamante ni mooy bisub fukk ak juróom benn nga xam ne mooy guddig ajuma bi nga xamante mooy guddig fukk ak juróom-ñaar bi nga xamante ne ni bu ñu xëyee suba la war a doon bisu xeex bi ci guddi googu am na taw boo xam ne wàcc na ci guddi googu nekk waaye ay kimtaan feeñ ci taw boobu ndax daa nekk waamee wu taxatar mooy taw bu baree bari la ci côté yéefar yi nga xam ne daf leen xaw a yàqal yoon wi ba seen dox xaw a yéex mooy ngir ñu avancé day xaw a metti loolu ci ñoom waaye jullit ñi tamit dafa suñu moom dana ko defal mu nekk xéewal gu baree bari ci ñoom ndax daf ko def mu nekk taw bu wis gu yem goo xamante ne ni dafay dëgëral beeñ bi ba nga xamante ne si mën a doxin wu yomb moom la nelaw gu nelawoon ci guddi googu ak taw boobu wàccoon ci guddi googu la alxuraan di nettali di wax ne istaghshikum an-nu'asa amanatan minhu wa yunazzilu lakum min as-samaa'i maa'an li yutahhirakum bihi wa yuzhiba ankum rijsa shaytaan wa yarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam suñu borom de moo leen andil nelaw ngëmmentu ngir lan ngir dàq ragal gi nga xam ne moo nekkoon ci seen xol waaye wàcceel leen am ndox ngir saral ci seen laabal ci mboolem seeni bon ak seen toñaage gi mel noonu waaye tamit musal leen ci seytaane ak yàqam waaye tamit dëgëralee ci seeni xol ñemeloo leen waaye tamit dëgëralee ci seeni ndëggu mooy seen dox ak doxu seeni waruwaay
mën a nekk lu yemb lu leen mën a yeggale ci bërëb bi nga war a jëm mooy bërëb bi nga xam ne fa la war a xeexee. kon loolu ndimbale lu mag a mag loo xamante ne ni suñu borom subhanahu wa taala dafa la leen ko ci guddi googu. bi loolu amee ci la armu jullit ñi continuer ngir war a dem nag jege si bu baax a baax ci Badr ngir njëkk yéefar yi ci ndoxum Badr boo defee mën a dox seen diggante ak ñu yéefar yi mën a ñëw occuper ndox mi not ko. bu ñëwee nag dañoo wàcc ci ndox mi gën a jege mooy ndox mi njëkk yore fa ñu wàcc bëgg fa wàcc seen kii foofu nag la ku ñuy wax Xubaab ibn al-Munzir al-Xubaab ibn al-Munzir nga xam ne ku amoon expérience la ci wàllu xeex daan ne yow yonent yàlla bi fii nga wàcc nii ndax wàccuwaay la boo xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo la ko diggal ngir nga wàcc fi nga xam ne sañuñu ko avancer sañuñu ko dellu ginnaaw wala say pexe bopp la rek pexe xare la rek nga ci jublu di sa sama ne ko du wax yu de waaye ay pexe dong laa ci jublu mooy pexe yoo xam ne maa ko xalaat ngir pexe xare mu ne ko gisuma ne loolu moo gën li ma gis ne moo gën daal mooy ñu continuer ba ca ndox ma nga xam ne moo gën a jege armu Makka bi moo xam ne moo nekk ci kanam a kanam boo defee ñu occupé ko daal di sakk yeneen mbalka yi nekk ci ginnaaw yeneen ndox yi nekk ci ginnaaw ñu sakk ko ba mu des benn ba nga xam ne boobu dañ ko mën a garder suñuy xeex suñu maree daañu ci naan te ñoom duñ naan loolu kon déjà day doon ngañaay day doon lu leen yombal ñu mën a dominer bu baax a baax armu Makka bi te mooy yéefar yi. ba mu waxee loolu Nabi sallallahu alayhi wa sallam daal di def la mu wax jóg ak arme bi ba egg ci bërëb boobu mu wax ñu occupé benn mbalka mu fi nekkoon mooy bi leen gën a jege ñu nekk seen ginnaaw waaye sakk yeneen mbalka yi nga xamante moo ci des ngir mën a occupé benn point bu stratégique ci xeex bi ba mën a teel a jekku ñi nga xamante ñooy yéefari Makka yi. bi loolu amee tamit na nag di waajal li ñu tuddee al maqarul xiyaada li ñu tuddee base commandement bi mooy fi nga xamante ne fi la ñuy defee commandement bu arme bi ku ñuy wax Saad ibn Muhaaz mi nga xam ne moo jiite woon ansaar yi moom moo defar benn mbaar wala moom moo gaaral ñu sa sama ne ko li ma gis de mooy ñu defaral la am mbaar ci ginnaaw arme bi nga nekk fa ñu tegal la fa ay garde yoo xam ne ñoo lay garde soo xamee ne nii xeex bi yàlla dogal na liñ ci bëgg ñu am ko te mooy liñ gañe mooy li ñu bëggoon su fekkee nag amuñ loolu mooy gañe nañu nga gaaw waaj sa gileem dellu Madina ndax mbooloo nga fa moo xam ne ñooñu gën a am cofeel foofu ci yow la tax ñëwuñ ànd ak yow mooy dañoo xamul woon da ngay xeex si waaye bu ñu xamoon ne da ngay xeex si ñëw ànd ak yow kon su fekkoon gañe nañ ci xeex bi nga mën a delluwaat Madina ñooñu jàppale la nga mën a wéyal li la su mën a la yónni ba mu waxee loolu sa sama daal di rafetlu xalaat bi tagg ko daal di ko ñaanalu yiw daal di defar am mbaar ci ginnaaw arme bi ci tund bi nga xam ne moo tiim Badr fi ñu war a xeexee sa sama nekk ci biir xayma boobu ànd fa ak Abubakar Siddiq waaye Saad ibn Muhaaz ànd ak ay waxambaane ci Ansaar taaw ci buntu xayma boobu di garde Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bi loolu jàllee kon war nañu ñëw ci ñu ngi ci bisu fukk ak juróom-ñaar bis bi nga xamante bis bu àjjuma la nga xam ne ci la xeex bi war a am ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbali nag di waajal arme bi di jekkal sàppe yi ak di dox ci bërëb bi nga xam ne fi lay war a xeexee di wane ay kimtaan di wax ne di junj ak loxoom di wax ne diw firee daanu diw de firee daanu ci yëfar yi di wax ku nekk ci ñoom bu ñu ko reyee fu muy war a tëdd noonu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fanaane guddi googu mooy guddi gi ma doon junj léegi muy guddi fukk ak juróom-ñaareel nga xam ne ci la leen suñu borom wàcceel def ci ñoom dalu xel nga métti ma nelaw bu baax waaye wàcceel leen taw boo xam ne moo leen dimbale ba ñu mën a avancer arme bi ni ñu ko bëggee te yéefar mi mu nekk mbugal ci ñoom ndax taw bari la ci ñoom boo xam ne dafa leen di jafeel seen jug ak seen dox kon bisu fukk ak juróom-benneel bi muy guddi ajuma gi noonu lañ ko jeexalee wax dem nag ci bisu fukk ak juróom-ñaar bi muy ajuma fukk ak juróom-ñaar ci weeru koor bi nga xam ne ci la xeex bi war a am diggante jayisul islam yi arme islam bi jóge Madina ak arme yéefar yi nga xamante ni moo jóge Makka te Abu Jahl jiite ko
ci waajtaayu xeex bi njëkk ñuy dem ci xeex bi amaan na beneen coow lu bare bare lu am ci biir armu Màkka bi amaan na ay diingat ay opposants yoo xamante jug nañu contre waat xalaatu Abu Jahlin bi ci bëgg a dellu ndax loolu ko waral mooy def nañu ay gëstu yónni nañu ku ñu wax Hakim ibn Hizam yónni nañu ci yéefari kenn ku ñu wax Amyar ibn Wahb al-Juma'i ngir mu gëstul leen kàttanuk armu Madina bi. Himyar daal di jël fasam daal di wër fi nga xamante ne armu Madina bi nekk ba mu dellusee ci gaa yi xamal leen ne ñoom de bëriwuñ xam naa ne bëriwuñ moom ñi ngi war a toll rek ci ñetti téeméer daanaka bu ñu ko ëppee bëriwut wala bu ñu ko màkkee bëriwut. daal ñaareelu jotaay bi dañ ñëw ci xeex bi ci jëmmam ak xeex-xeex yi ëpp solo yi ci xew ak ginnaaw xeex bi ak xeex-xeex yi ci xew te aju ci xeex bi incha allah taala ci ñaareelu xaaj bi ñu ngi leen di jox dig daje asalaamaaleykum.